asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum mbokk internet yi ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu C'est le bon TV yëpp ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ni gën leen wéy di abonné di partager tey aimé je pense que doolee jël ndox la doolee saxaar raay doolee chaîne YouTube wala site internet abonné la partager la aimé donc massification bi daal yéen laa koy baale waaw kon mbokkum réew mi la tey nag ñu bëgg a wax ci benn sujet bu am importance. Muy sujet bi nga xamante ne mooy rendez-vous bi nga xam ne waa ànd sàmm jikko yi woote nañ ko muy manifestation pacifique le 20 février incha allah muy dimanche le 20 février ñuy ñaan bépp sénégalais bépp jullit bépp chrétien foo mën a bokk même les animistes sax d'accord ci góor jigéen kon bokk nite moo ko nanguwul mu nekk loo xam ne aussi lu mën a gaaw a yàq une société la ndax société yi nga xam ne nangu nañ ko sax société yooyu tey ñu ngi réccu au fond de pourquoi ñu légaliser ko wala ñu banaliser ko ndax seen doom yi mënatuñ leen yar seen cadre de vie mënatuñ ko defar parce que minorité boobu noonu tey mu am jàngat bu rëy bu ma ci am may jaajëfal professeur Ababacar Mboup ak ñi mu àndal ci liggéey bi moom mi nga xam ne mooy coordonnateur ànd sàmm jikko yi di ñaanal aussi gudd fan ak wér suñu papa Alioune Badara Ndaw imam Alioune Badara Ndaw di ñaanal imam Makhtar Sarr gudd fan ak wér musuma leen gis nag musuma leen sax nuyu mais je suis fier ci taxawaay bi ñu am ndax cause bi ñuy défendre cause sociétale la boo xam ne tey ñëpp ñoo ko waroon taxawee ñun ndaw ñi sax ñoo waroon nekk ci kanam ñoom ñu jiital ñu mais yàlla dimbali na ñu am clairvoyance am gis-gis am fit am jom ku mel ni professeur Cheikh Omar Diagne Karim Xurum Xaq Guy Marius Sagna et cetera ñu taxaw comme un seul homme pour défendre li nga xam ne moom mooy Sénégal mooy la patrie kon combat boobu ñoom li ñuy défendre sax dafa jéggi diine maanaam homosexualité dafa nekk mbirum doomu aadama maanaam xel mu sell nite moo ko nanguwul te comme ñoom minorité lañ ce qui est dangereux homosexuels yi ak bisexuels traversés et cetera muy LGBTQ ñoom benn minorité lañ dans le monde mais imaginez minorité buy imposer imaginez kooku bu doonee majorité fan la àdduna bi jëm parce que minorité lañ mais ñu ngi imposer la majorité seen bopp imposer la majorité que ni ñoom dañoo war a bokk par force majorité bi dafa war a ànd si li ñu bëgg ñoom mais imaginer kon Omar ñoom bu ñu mastifier bu ñu gënee am doole par rapport ak ni ñu toll nii kon où va le monde teel nañ ñoo wan seen bopp parce que déjà ay dictateurs lañ autant pour moi ay nit yoo xam ne tey dañuy forcer nit ci li mu gëm que ni dañuy fekk si par force ci li nga gëm xam nga déjà ñoom. bu doon dañu bëgg a bokk ci société bi mais dañu bëgg a forcer seen bopp par force ci société bi ba pare nag di tëkku ak di xupp képp ku nga xamante ni tey amul gis-gis boobu kon imaginer kon kooku Omar su fekkoon tey ñooñu am nañ doole kon ñun fan la àdduna bi jëm kon man taxaw seetlu boobu laa njëkk a def ci les homosexuels ak ñi nga xam ne ñoo ngi défendre lu mel noonu nouvel ordre mondial ndax benn lobby bi la donc nag Sénégal am rôle bu rëy bu mu ciy jouer te mu am ay pionniers yu mel ne sëñ Ababacar bu taxawee ko mu nekk combat boo xam ne combat patriotisme la ndax dama naan chaque jour kër njugub heure bu lakkee lakkaale kër bi tax mooy lan mooy que li ngay toog naan laaluma kër njugub bu lakkee mën naa laal kër bi tax donte bi tax yoonam nekku ci kon na nga jàpp ne bépp maal bu wutal si société bi soo si maandoo wala nga ni sama yoon nekku si soo yëgee ni impliqué wala laal wala rek yow bokkoo ñuy réfléchir bokkoo ci ñuy am xalaat te liiraam ci ñàkk bi la jëm ndax tey ñun ñii li tax ma mere suñu dirigeant africain yi wala ñi nga xam ne ñooy njiitu réew yi Afrique yi ba tax président yi nga xam ne seen i nawle lañ nekk ci yeneen i réew suñu ñëwee di leen imposer seen i bëgg-bëgg te duñ ko def ci am fit di ko def ci mel ni def ba mel nag ku la ëmbal sa sankal ëmbal la sa kersa ni ñu ñàkk autonome moo tax ñu am audace ku mel ni Macron wala ku mel ni Barack Obama ñëw na fii ne ñu kañ ngeen di pare ci kañ ngeen ni légaliser wala bàyyi homosexuels yi ñu libre comme ni ñu libre man suma dëkk
mais dama ci jàngat ndax ñoom seen dëkk yi ñoom tubaab yi dañu ne góor warul takk ñaari soxna soo ko defee wala nga am soxna ba pare amaat soxna loolu adultère la seeni loi daf ko tere waaye léegi ñoom nan la ñu mën a tegee seeni dund cadre seen vie ne ñoom lii lañ bëgg a dund seeni éthique ak seen culture lii la nag ba pare ñoom bëgg ñu imposer seen mode de vie imposer ñu seeni valeurs yoo xamante ni tey ay péché la ay tojaange la fii ci ñun léegi nag comme njiiti amuñu courage le peuple est souverain comme njiiti amuñu fulla mais ñun on va sauver notre patrie on va sauver notre continent africain on va sauver notre nation mais dinañ sauver ñi nga xamante ni mooy les générations à venir ndax dafa benn proverbe bu wax ni on est des jeunes nous tous mais nous tous dañuy dem nekk ay mag ëllëg kenn ku nekk si ñun war na écrire son propre histoire mu xam ni suba ne man lan laa xeexoon pour sama dëkk kon nag góor jigéen ñi seen minorité lañ bëgg a forcer nit ñi seen bopp ak ñoom ñu nekk ñu mel ni ñoom ndax programme lañ teg te programme bi mu ngi yàgg a dérouler pendant des années et des années ndax tubaab dafa patient te dafay dund à long terme bu tegee projet da koy teg à long terme mooy tey kat ñëw naa indi 10 points 10 points yi jox nañ ma ci benn point damay jël du ma ko xeeb ndax taxaw nañ ne dañuy légaliser li nga xam ne mooy avortement médicalisé taxaw nañ ne bu ñu mayeeti suñu code ñun suñu code ñun jullit ñi wala ñun ngoy ngëm yi nga xam ne dañ ne 95% de Sénégalais ce sont des musulmans les 5% chrétiens kon Sénégal dëkku diine la dañuy wax sax laïcité mais laïcité amul laïcité c'est la religion de ceux qui n'ont pas de religion mooy que ñun kenn ci ñun amul diine wala boog su ngeen amee diine sax bu ngeen di ñëw ci lu république bi ku nekk na fa bàyyi ay diineem ñëw comme laïc te loolu du dëkk léegi laïcité boobu nag fu Sénégal toll rek ci mbon fu Sénégal toll ci yàqute rek le mot laïcité boobu moom moo ko waral te laïcité boobu existé wul parce que way ngëm kese ñoo dëkkee Sénégal kon laïcité jumtukaay la bu fondamental jumtukaay la bu extraordinaire ci jaamu seytaane yi pour di mën a accéder di dugg di fësal ay jikko yoo xam ne bokkul ci ñun kon ñooñu def nag étape boobu xam nga fexe nañu ba avortement ñëw fexe nañu ba prostitution fexe nañu léegi nag ñu am benn agenda te loolu yëpp ñu ngi koy def en long terme programme la boo xam ne dañ ko teg léegi nag dem nañ ba léegi homosexualité yàlla may na leen ndam wala seytaane may na leen ci ndam ba c'est banal maanaam dem nañ ba def nañ ko ordre du jour def nañ ko waxtaan par force ce qui est tellement dangereux mooy bu njëkk ñun ñemewuñu woon sax aborder seen même sujet yooyu dañoo doon am gàcce am ruus di ko wax sax ci kër wala ci buntu kër wala ci pénc léegi nag banaliser nañ ko def nañ ko par force ordre du jour def nañ ko par force débat léegi tout le monde parle de l'homosexualité tout le monde parle de bisexuel travesti et cetera mais loolu ñun bëgguñu ko woon sax xam dañ doon am gàcce sax di toog di ci débattre bañ na ko sax ba tur bi duñ ko tudd dañ naan borom ñaari tur yi mais yàlla ñoom teg nañ seeni programme ba léegi banaliser nañ ko léegi def nañ ko li nga xam ne tey moom mooy ordre du jour ba nit ñi ñu ciy am ñu ciy wax léegi mu nekk sax loo xam ne sax dafa nekk lu am buzz ba telle sorte que léegi ñëpp ci la ñuy wax ba am ay nit sax yu jug di xeex perversion boobu kon donc ñoom seen programme ñu koy dérouler kon nag ànd sàmm jikko yi dafa am taxawaay boo xamante ni tey taxawaay bi mu am ñun le peuple sénégalais rek ñoo ko mën a jàppale. ñoo leen mën a jàppale ndax ay combat de principe la combat de valeur la kon valeur képp koo xam ne da nga ne woon su ma fekkee woon jamono yonent bi damay ànd ak moom fetal jihaad man képp koo xamante ni laa da nga ne woon su ma fekkee woon jamono yonent bi damay ànd ak moom wala su ma fekkee woon Serigne Touba bi ko Touba bi di yóbbu damay ànd ak moom wala dinaa toog xaar ko ba mu ñëw ba gën a fësal sama ngëm ci moom te nga fekkee le 20 février bii di am place de la nation ex place de l'Obélisque place de la nation ci fii ci Sénégal ci Dakar nga fekkee ko te wéru dara jotu la amoo benn empêchement bu extraordinaire te teewoo fa jàpp naa ni boo fekkee woon jamono yonent bi doo fetal jihaad donc le peuple sénégalais est en avance ci ñi nga xam ñoo jiite kon nag man Kona lutteur créé chaîne bi C'est le bon TV maa ngi ci ginnaaw ànd sàmm jikko yi ak kuréelu mbër yi nga xamante ni moom lañ nekk muy dekkil làmb tey on est prêt de faire une forte mobilisation le 20 bi nga xam ne mooy le 20 février bépp mbër aussi maa ngi la siy woo ndax ñun dañu doon wax ni lépp lu askan bi di xeex du ñu ci gis
lépp loo xamante ne ay valeur la wala buñ nee na kaay leen jël xaalis wala ministère bu sàngam woote na pour xaalis wala dara ñun ñoo fay jiitu mais buñ ne kaay leen ànd ñu am xeex ay valeur xeex ay principe kaay leen ànd ñu xeex li nga xam ne moo di démocratie wala li nga xam ne moom mooy impunité bu am si réew mi ñun mbër ñi kenn ñu gis mais nag dañoo bëgg a marqué histoire ci le 20 février bi nga xamante ne waa ànd sàmm jikko yi ñoo koy woote te waa ànd sàmm jikko yi woote wuñ ko Sénégal ñoo koy woote àdduna ñoo koy woote jeunesse bi ñoo koy woote kilifa diine yi ñoo koy woote